salaamaaleykum gars yi jaar naa leen bu baax a baax tey dama leen a bëgg a woon ñi nga xam ne Wally Seck ñooñu lay jàppale tey laa leen koy wan. Wally Seck sol nga fi tisatu góor jigéen sol nga fi ay dàllu jigéen yor nga fi saaku jigéen Wally Seck ku wax mu ne damay liggéey Wally Seck xam nañ ne da ngay liggéey mais liggéey bi ngay liggéey baaxul. Wally Seck yow góor jigéen ñi ngay liggéeyal loolu da nga ko war a bàyyi. gars yi balaa ngeen may wax dara ci commentaire yi dama bëgg ñu dem seetaani image bii nii après ñu ñëwaat léegi-léegi ndax xam ngeen ne Wally Seck lu muy def nii tegu ko fenn. ana waa Jamra man waa Jamra lay xaar mën nañ ne chaque année Wally def lu mel nii du mujj fenn quoi chaque juin mu def lii nii heure bi daaw la ko defoon ren mu ñëw defaat même chose. gars yi ñu dem seetaan image bi. waa gars yi image yaa ngi nii gis ngeen image yi nii est-ce que xam ngeen lan lañ góor jigéen ñi bind fii nii ci seen kër gi xam ngeen lan lañ si bind. peace lañ si bind nañ leen may jàmm ñu doxal li nga xam ne loolu lañ bëgg a doxal quoi. nit ku nekk am nga droit def lu la neex ci dëkk yooyu noonu foofu l'islam amu fa. gis nga xeex bu ñooy noonu di xeex pour seen jàmm ak seen salaam nit ñi may leen jàmm moom la Wally di appliquer fii nii. est-ce que xam ngeen ne Wally bu réussir xeex bu muy xeex nii góor jigéen léegi ñu daganal ko fii nii Sénégal. loolu noonu na leen leer naññ seen bopp yi. Wally defoon na ko sol benn tiset ñu ne ko tiset bi mu ne jabaram moo ko jox tiset bi xamul woon sax drapeau lan la ñu ne ko waa d'accord. Wally ñëw démb xaw ma barke démb sol même dàll yi même couleur bi ñëpp xam nañu lii drapeau góor jigéen la ñëpp xam nañ ko loolu kenn du ko weddi. Wally Seck jóge fële Paris ñëw xam ne day profité ci affaire yi quoi ñi doon xeex concert bi du am ñu bëri yërëmoon ko si ci loolu lay profité xam ne Sénégal dañoo am yërmande duñ si bàyyi xel sax moom mu sol daalu góor jigéen ñëw toog ci plateau jàkkaarloog Sénégal yëpp. xam nañ ne gars yi dañuy xewaat rek dañuy wax ñaari fan ñetti fan bàyyi fàtte fekk moom encaissé na ci xaalis bu bëri wane waale nañ seen couleur ñoom wane waale na seen drapeau. même kenn mënul wax ne Wally Seck góor jigéen la mais ñëpp mën nañ wax ne Wally Seck day jàppale góor jigéen ñi ci seen xeex bi ñu nekk di xeex nii. gis nga góor jigéen lan lay liggéey moom dama wax leen góor jigéen ñi lan lañ liggéey bu ñu demee si dëkk ki nga xam ne ndaw ñi moom lañ gën a topp artiste bi nga xam ne nit ñi moom lañ gën a bëgg moo gën a xew ci période boobu noonu kooku noonu la ñuy jox bopp. bañuñ ci dara nag bañuñ ci bu fay ko xaaj bu weex tàll. àdduna bi booy xool ñi ci ëpp alal góor jigéen ñoo fi ëpp alal. ñoom nag dañuy xool ki nga xam ne moo gën a siw ki nga xam ne jeunes yi moom lañ gën a topp ñu jox ko bopp xëpp la xaalis bu bëri nga leen di defal promotion ci li nga xam ne loolu lañ bëgg. ñoom luñ bëgg rek loolu ngay wane si ñoom quoi. bu laajee nga sol marinière wala bu laajee ñu solloo la taille basse danañ la ko solloo ndax contrat la dañ laa fay. gis ngeen li Wally di def nii de def nii amul droit instant bii nii dellu ginnaaw amul ci droit. ndax ñoom boo xasee signé ak ñoom ba pare li ñu la wax yëpp ngay def bu laajee sol ay coquette daal jigéen da nga koy sol bu laajee musóor da ngay musóor bu laajee wane seen drapeau da ngay wane seen drapeau. instant bii nii loolu lañ gis ci Wally Seck instant bii nii depuis buñ xamee Wally Seck mu nekk ci xeex bii nii ba léegi nii drapeau kese lay wane. daaw wax naa leen ko léegi nii te setu góor jigéen la soloon drapeau bi nekk fii si kanam. mu ne faa nga ñëpp di ko gis Wally Seck amul lu mu ci wax lu dul sama jabar moo ma ko génneel moo ma ko solal te moom xamul woon drapeau lan la loolu la indi comme tontu quoi gars yi. mais instant bii nii Wally Seck dafa ñeme Sénégal yi quoi instant bii nii dafa ñeme Sénégal yi loolu sax fekk ko si daal yi nii sol na ko génn na yaa ngi koy critiquer de mais yoonam nekku si instant passé na gars yi am leen fula comme moom. li mu bëgg a def da koy def par la force kenn mënu si dara même su fekkee suñu dëkk nangu ko moom yoonam nekku si da koy def par la force. loolu noonu kan moo ko war a xeex fii nii Sénégal kan moo ko war a xeex ana suñ njiit yi ñun bëgguñu góor jigéen ba mu fa dugg. man nag comme li ma waxoon rek waaw waa Jamra ñoom lañ ciy xaar ñoom waa Jamra nañ plainte ki nga xam ne mooy Wally Seck. daaw bi mu ko defee jogoon nañ si Wally Seck indi ay layam ñu bàyyiwaat ko ren mu defaat ko buñ ci waxul tamit
déwén mu defaat ko même période bi la koy defee xam na bu baax a baax période bi mu koy defee xam na ko. démb laa déglu Pawlish Mbaye Pawlish xamal ne moom gaañ na Wally te moom ci Jamra la bokk moom nee na buñ plainte Wally ndax daalu góor jigéen yi nga xam ne sol na ko mu bàyyi waa Jamra. Pawlish loolu la wax Mame Matar nag laay déglu Mame Matar laay déglu boo xam lii nii lan la si nar ak lan la si nar a wax. lii képp ko jullit da nga ko war a xeex ndax am na benn dëkk boo xam ne affaire góor jigéen moo fa bëri woon gis nga yàlla bi mu leen alak xamul kii góor jigéen la xamul kii jullit la xamul kii leneen la ñëpp la boole alak bàyyiwul kenn. loolu mooy wane ne boo gisee lu baax dañ ci reyante pour mu jëm si kanam gën a baax boo gisee lu bon da ngay xeex lu bon li yam foofu noonu bañ a law ndax suñ kanam rek lañ mën mais mënuñu suñ ginnaaw. ñaan nañ yàlla am fi njaboot dee bàyyi leen fi suñuy doom suñuy seet ñoo fiy des ëllëg buñ dof loo ba genre Wally yi nii jàpp leen danañ leen def ay góor jigéen ñoom ñëpp te ñun duñ ko fekkee duñ ci mën dara fekk dafa trop tard quoi fi ñu ko waroon xeexewuñ ko foofu noonu. yaa ngi may déglu de sa doom bu xëy nekk góor jigéen bu mu la bett boo xeexul sa doom bu xëy nekk góor jigéen wala mu nekk formation bu mu la bett toogal rek naan sama yoon nekku si yaa ngi toog naan sama yoon nekku si mais bés dina ñëw sa yoon nekk si yow nga bëgg si génn yow mu tëla. lii dafa nekk xeex boo xam ne ñëpp a ko war a xeex ñëpp du kii du keneen ñëpp ci bokk yam yàlla buy alak ñëpp lay boole alak teel si jóg nag balaa yàlla di ñëw. lii dafa ñaaw quoi lii dafa ñaaw. Wally Seck moom jom amu ko amul jom moom xaalis alal moo ko gënal lépp loo xam ne gis na ko ci àdduna. alal moo ko gënal xaalis moo ko gënal jaay ngoram ndax xaalis mais moom boo ko dégloo muy wax di jéem a dox ci xelu nit ñi xam nañ lépp. affaire góor jigéen nga war a génn bu baax a baax set ci wécc fekkee contrat bi xaw ma ñaata at la mais contrat bi war na gaaw a jeex quoi fekkee contrat la moom war na gaaw a jeex quoi ndax nga may ñu jàmm ñun ci affaire góor jigéen quoi ñu bañ a gisati ay drapeau góor jigéen suñu dëkk ñu bañ ko gisati quoi. gars yi xam nga damay dégg gars yi naan Wally Seck am na jabar am na ay doom du góor jigéen yéen biñ leen nelawalee dafa yàgg biñ leen naxee dafa yàgg. nekkul ko am jabar rek doo doon góor jigéen kon mu yomb di góor jigéen lan la mën a mbubboo leneen lu dul takk jabar am ay doom lan la mën a mbubboo leneen loolu kese la mën a mbubboo. même bu dul góor jigéen day defal góor jigéen yi promotion. loolu nag lañ bëgg mu dakk affaire góor jigéen moom doy na sikk suñ dëkk doy na bëgguñu ko. amul suñu benn mag boo xam ne bëgg na affaire góor jigéen muy kilifa aada muy bëgguñu góor jigéen ngir yàlla Wally bàyyil di ñu indil ay drapeau góor jigéen fii nii te sax nga soloon tey nga sol ay dàll xam naa wala nga sol tubayu góor jigéen loolu kese lañ ci amaa nañ gis ne yow artiste nga nit ñi ñoo ngi lay suivre ndaw ñu bëgg nañ la ndaw ñu topp nañ la dina voilà danañ fexe bu fësal seen drapeau foo xam ne ñëpp a koy gis loolu mooy li am. li nga xam ne loolu la Wally def instant bii nii sax gis naa ci ñoo xam ne ñoo ngi ciy def ay vidéo benn ci gis naa ci mag di gis naa ci Wesso mu nekk loo xam ne gis nga defkatu lu bon yi buñ bëree defkatu lu baax li nañ fexe bu bëree nañ fexe bu ëpp ñi nga xam ne ñooy defkatu lu bon li loolu kese moo leen fi mën a jëlee. man moom du ma ci taay boo ci taayul man du ma ci taay saa yow génnee di fësal affaire góor jigéen man dinaa génn di fësal lu baax di xamal nit ñi ne li ngay def nii baaxul ak samay morom ñu bëri comme niñ koy defee noonu laa koy defee. ñoom ñoo ngi fi di xeexal dëgg képp koo xam ne nekk nga fi di fi jéem a indi loo xam ne bokk fi affaire seytaane la
ñoom niñ koy defee di xeex ngir loolu jóge fi man dama koy defee noonu ngir loolu noonu jóge fi xeex boobu noonu du ma si mës a jóg du man loolu laa gëm loolu laay def ñoom boo leen taayu rek def katu baax ñun duñu taayu quoi duñu taayu ci loolu noonu man xaalis jaraluma yenn yi xaalis jaraluma jaay sama ngor barki alxuraan dama koy waat am na ñoo xam dañ lay dégg naan kii gëmul dara ci lu muy wax buñ ko joxoon temps buñ ko joxoon liñ ko jox moom li muy def lay def wala mu def ni ko raw man bokk ma ci noonu ñooñu noonu gars yi dañu bëgg a boole ñëpp ci benn sac quoi naan ku fi nekk di kaas rek dangaa laalul dangaa mosul buñ la mosalee nga noppi non non du ñëpp ñëw mel noonu nay leer am na ñoo xam ne jéem nañ leen a jënd jéem nañ leen a gër ba sonn mais bëgguñu ndax ñoom yàlla lañ jiital ci seen lépp yàlla lañ ci jiital am ak ñàkk ci loxo yàlla la nekk nekkul ne damay def lu bon pour am waaye nekkul ne damay def lu baax pour am man su may defaral su may jaamu yàlla sama diggante ak yàlla la seentuwuma ci xaalis seentuwuma ci leneen yow miy def lu bon nag booy def sa lu bon yow xaalis nga ciy seen génnal si li nga nekk baaxul lu bon du mës a baax lu baax du mës a bon mënoo baaxal lu bon ba mu baax mënoo bonal lu baax ba mu bon affaire yi loolu kese la sam waa ji na nga dee ak sa ngor deewal ak sa ngor loolu moo gën jaajëf da nga bàyyi di wax ñëpp a yem ñëpp yemuñu de ñëpp yemuñu nay leer jaajëf gars yi vidéo foofu lañ ko yemale abonné leen aimé vidéo bi ba ci beneen vidéo